الحمد لله رب العالمين وحمد لرفق الحازي معدا جاد نيت لول دوم ادم دي گستو لو خامني من نكا جورل اك تتي غوكو جورل مسافانوك جيبتل بروم ناخ bu safaanoo njëppital boromam rek da dal di daje ngërëmam te it muy gën ci moom te ak ëllëg maa ngi jéem a tontu nag suñu kem te laay xam ak sàmmwanteeg hadisu ku tedd ci mohammed sallallahu alayhi wa sallam am na daal fennat fu mu waxe ne jéppaa ji xam li jortu ne xam na lañ koy laaj su ko nëbbee ña koy laaj yàlla dina ko laxaat ci laa bi jaanama bis pinc maa ngi jéema muuflu ci bokk ci ñooñu alquran nag dafa diis laal dox gannaaw it oyof toy ndax borom bi waxam mbindeef lott na ci mën ko xam mbaa mu dégg ko su lu woon ak yërmandim nga gisee saxa alquran bari moo di dégg gi dafa jafeñ kemtalaay kenn ku nekk ak sa kemtalaay dégg maa ngi tontum teg yow nag ci laaj yooyu ci sunu kemtalaayu dégg kinu yàlla la wërsëgal ci alquran xam naa nag ñi may déglu ñett lañu ki ma raw te tolloog man àlluba ak ki nga xam ne man maa ko raw ñi ma raw ñoom jongul seen naw dog ndax buñ déggee lu jaaduwul foog ñu tiit maa leen koy balu ñu mamaa seen àlluwa nag mën naa leen a juulit ngërëmte ndax noo foogoon ne nala ko la wax ndul noona dina la gërëmal maa ngi bàllu loolu ñi nga xam ne nag maa leen raw bu ma leen juumloo it ngir gëm li ma wax te seen àlluwa àggu fa maa ngi leen di bàllu loolu yàlla mu mat mi nga xam ne nag ku mat moo la matal yàlla nu xam ba liñ fi yëngal mu néew mu bari mu di li ñu jublu ci moom bi jaay rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam e mariama ndeysaan jigéen ju mucc ayib la pour yu sax wane na ko ndax ci seen làkk mooy firi jaamu kat ak liggéeykati yàlla moom la mariama firi ci seen làkk jigéen ju doy waar affaire la bàyyam Imran la tudd Imran boobule moog Imran bi jur Moussa ñoo bokk tur am na fa alquran tudde Ali Imran sëriñ si werante nañ ci waaye dañ ko mujjë moomale bàyyam Mariam ma bàyyi Moussa lu tax ñu moomale ko ko arab dañoo am habitude suñuy waxi wax te wax ja ñaar war ko siq mbaa ñu bokk ko dañ koy féetale ki gën a jegeñ jamono te bàyyi Mariama gën a jegeñ nabi ndax bàyyi Moussa digganteem ak bàyyi Mariama li ñuy bokk tur seen diggante soree na lool ndax Imran bu njëkk bi moo jur Moshe ak Haruna Imran bile moo jur Mariama boobu nag seen diggante 1800 la ci at junnee at laak juróom-ñetti téeméeri at ñu fab nag wax bi faf ko moomale Mariama bu mujj bi Imran bu mujj bi nag moo jur Mariama góor gu baax la woon goo xam ne dafa firdoon boppam yàlla yaayi Mariama nag moo musa déju bés ci genn taati garab ku yëg am doom la hannatu la tudd moo doon sëyeg Imran toog benn bés ci genn taati garab difa féexlu sànni bëtam ci kaw garab gi yem ci mel ni picc mu ne ci tàgg di xont doom ji yërmande ji picc ma am ba di bàyyi ma antan di sex di yàbbil doomam muy wannaasu moo dugg ci xoli soxna sa ba mu daal di sopp doom baaxoo woon na ñu nag ci réew ma ku fay mbañum rus mbaa sa juddu rafet balaa sa dunda dee di nga ne niseral naa yàlla jural ko ku ma ko féetale su yàlla nangoo sa niser ñu bolle ci ñu baax ña su ko defee nag bu ko ko juddoo da nga koy féetaleeg yàlla
noo koy féetal ak yàlla. Aussitôt mu xaw a dëgër la ngay daal di fab yépp ko ñu nekk ca jàkk yenn leen kooku ci seen groupe la bokk. Moom moom nag dinañ ko yor, yor wu rafet. Su mesuré ba xam-xàmmee ñu ne ko addina lee fi ne di yëngu ci wàllu addina ak sa wàllu borom. Mbaa nga di yëngu ci wàllu addina rek fàtte sa borom, mbaa ngay yëngu ci sa borom te bàyyi addina. Léegi nag mesure nga tànnaloon nañ la nag pour nga bokk ci ñu yëngu ci yàlla rek. Su d'accord rek continue, su d'accord wul génn wuti métier te continue ci diinaam. Loolu lañ daan def. Soxna si nag mu daal di niisara loolu ne quoi que jigéen laa am ma dogal ci doom, su ma amoon doom dinaa ko féetaleeg yàlla. Toog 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 ba yëg ne ëmb na mu yeexalaat nag niisara ba mais sama doom jii ma ëmb féetale naa ko yàlla. Ñëw nag nettali ko Imran ja kër ji mu ne ko juum nga ba ngay niisar d' accord nañ ci waaye waroon ngaa wax ne na doon góor waroon nga cee niisaraale muy góor te wees na na xarwoowa nag dal ko ak njàqare ba moo tax moom Imran fekkwul juddug Mariam sa dal di faatu waaye mu wéyal soxna sa la mu wax yàlla ti mu judd muy jigéen. Alquran nag wax na ci am na saar bu ñu wax Ali Imran mooy deuxième mooy troisième saar ci Alquran 200 aaya la. Soo jàngee saar woowule diggante aaya 45 ba 52 ba 55 ba 59 ba 84 fu ci nekk yàlla répété na fa aisé mu di benn yoon ca 45 di ñaar ci 52 di ñett ci 55 di ñeent ci 59 di juróom ci 84 foofu am na lu mu ko ci junj. Àggalee ko nag ci suratu Maryam bi mu tudd ndeyam ndax sunu borom ne na aw billahi min ashaitani rajim inna allaha yubasiruki bi kalimatin minhu ismuhu masihu masihu isa ibnu maryam wajian fi dunia wa aqirati wa min almuqarrabin. Foofu yàlla ngee wax ak Maryam ci mbiri ése di ko avertir ne ko dogu naa ci bégalle la doom joo xam ne sama kattan ci laa la koy joxe. Doom la joo xam ne nag dundam dina làmboo lool njëriñi addina alaxira it ci ñi nga xam ne dinañu déglu seen baat ca la. Muy première wax bi di aaye 45 ci Ali Imran mu waxaat nag waxu ñaareel bale yaa jëla woon bi insé ak nitam ñële. Sunu borom ne na fa la ma az insé minhumul kubra xaala man ansariya illa allahi xaala awariyuuna nahnu ansaarullahi amana billahi wahat bi anna muslimun. Kooku wax la boo xam ne insé moo ko waxanteeg ñaka topp ngir am na lu mu yëg ci ñoom lu warula dëppook santaane bi yàlla yem koo or fexeel ko mooy aaye 52 sun borom nag wax ak insé yàlla wax naag yaay insé muy Mariam insé wax ak ay ñoñam ñetteel bi yàlla wax ak insé mooy kañ il qala allahu ya insé inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa muta'iruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina ittaba'uka fawqa alladhina kafaru illa yawmi alqiyamati suma ilayya marji'ukum hukumu baynakum fi ma kuntum fi takhtalifun. Kooku mooy 55 am na lu ma yëg lu ñuy fexe loola du réussir ndax danaa la sowe danaa la toxal am fu ma la teg te it ñi fi des gëm la ala kulli xaalin dinaa leen jox poir ñu féete kaw ñi la weddi ba ñuy daje jeeg man ëllëg. Kooku moo di wax bi nga xam ne moom la yàlla wax insé bii nag sun borom may wax ak nit ñi ci mbiri insé ndax booba wax bi bari na insé na mu mën a juddoog na mu mën a ame mu xamal leen ne inna masala insé indallahi ka masali aadama xalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Insé ak tumu ranke nekk am na lu ko gën a tumu ranke tasbihan gharibi bi axrabi la tasbiha mooy nirale lëf ak lëf nirale lu tumu ranke nga nirale ko lu ko gën a tumu ranke pour noppal kii jaaxle insé lu mu leen di jaaxale pour li mu amul bàyyi kooku kañ war na am lu ko gën a jaaxle aadama nag aadama moom amul bàyyi fafit amul ndey insé moom bi mu ñàkkee bàyyi am na ndey ginnaaw loolu nag insé it jikk bi mu laata am nit am na
ami tank ami nop ñu xamné bi formation nit la adama nak mo jëk di nit faf kon kañ ki bu yému ke lay gëna yému koku lañ wax tasbih al qareeb bil aqrab ndax in sey ñakuk bayam rek leen yém kep way nit amna in sey mel ni nit melu adama wi musula am nak mel nonu warna jaxlé doxati ginaaw nak amul ndek bay kon bu len ma lakal inna masala insa dal indallahi kama sal adam rek adam mom khalaqahu min turab suma qala lahu kun basaran fayakun kokule modi ay 59 84 nak dafa tuddu groupe yonenti tudale ko ci rek khulamana billahi wama unsila alayna wama unsila ala ibrahim wa isma'il fi ishaq ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبي من ربهم لنفرق بين أحد منهم وننلو مسلم كلا مودي واخ بيغا خامني تبارك وتعالى واخناكو تي علي عمران كي مبيري يونتي الله انسي تي جونجل كو اي مريم نك صار لا و خامني ندي لي نكو تودي تري نام داكور نيو ني يالا مسولا وحيو كو جيجين دارا واي نك حقيقه li ci gëna wër modi musula wëhyu ku jigen pour yonent pour yoniko waye wëhyu ko pour digël ko mba pour téré ko ci mu yam ci bopam mëna am ndax jinjë nañ ko ci alcorane ba tay sar wi maryama lañ ko tuddé maryama jigen la ni yusufa ami turando ci sar yi hodin am ko ibrahima am ko ku tedde ki muhammad sallallahu alayhi wasallam am ko nohen am ko yusufa am ko nga xamne sun borom borom bop rew yi dañ ko xaw di roy ci di fab mbedd ak ay awini di ko tuddi kilifa non la fabe alquran di fab ay kilifa di lañ ko tuddi ñam ci ay turundo ba maryam mi fonk ko taxna amna turundo amna sa wuñ wax maryam maryam modi 19e sar da xaj ko bi 17 la bo ci bolé fatih day nek 18 te mo jëk ci xaj suuf bi ci bo jugé ko muy 19e mom makka la wacc momit 98 aya la waye ma ngi la yegal ni maryam amna ci lu bari ndax de 16 à 36 moko mom bo kale commencement 16 aya ngay dem di dem ba 36 affaire maryama ni mu ëmbé ni mu juré insé ni mesé magge ni mu tontunte mbokk yi mom la ba fofu jeex mu doora arrêté continuer ci yenen atté gestu ibrahima gestu ñi ci dess kon maryama bobule amna xejj mu ngi commencé ci fukki aya ak juroom ben ba ci fanwéré aya ak juroom ben ci ninu ko mëna netalé nak ki lamiñ wi ñu bokk mu di olof modi yonent bi da fa indi xibaar yi ñi ko fi jëk ci alquran indi xibaar yi ñi mu ma seen indi fi xibaar yi ñi ñew ginaawam ba ko fi alquran xam xam ñi jukka nga ci ak ñi ma seek mom ak ñi ñew bay laay mal xiyam ci biir loolu nak la ko ne wadugu netali walen fil kitabi ci sa tere bi di alquran rek way muhammad nang ci netali walé nit ni maryama mbiri maryama ndaw su bax soosu le netali mbiram ndax ciow yi bari na ci mom lol mbir mi nak mu ngi commencé izin tabafat min liha makanan sharqiya jamono ba nga xamé ni nek na ñu fétalé ko fa ko ndem fétalé bu mu juddo indi ko sanni ko bay ne len seen ak nitango ndax mom la nidoron dañ ko songando bobu 29 personnes fa nek ku ne ne makoy jago parce que ki papam sunu kilifa la on ta deb zakriane dedet makoy yo ki hennatu ku jo hennatu fa ko day bayam te isa makoy denc isa o hennatu bokk ne ak bay muy tantam moko wara gëna mëna yo kon makoy yeyo taxu sax ñu d'accord ci bako ndax ku ne yaakaron na ci mom barki dañu continuer ci seen xëccu bañu ne kon nañu def ispezi wantale na ku nekk wut xalimbaam bind ci turam ñu digal ko ci géej gi ku jëkk timbile rek mba ku féele rek yaa ko moom bañ ko defee nag mbir ma dal ci zakriya nag yóbbu ko liggéeyal ko place bu ñëw di ko fa fekk ak lekk waaye nag am nag jaaxle ndax xale bi màgg gi ëpp na màggug doomu aadama ginnaaw loolu it jamono bu ñëwee di ko indi revitaillement foog mu fekk ko fa mu yor lekk te du xam fu muy jaar kooku koy yëpp ndax du wàcc te escalé bi mu ko wutal ba wàccee wéri ko te it du xam ku fiy yéeg mu ne ko waaw lii ba bés mu ne ko ane yekkoon lekki xeesi fooy jëli lii ndax alquran dafa wax ne kullama daxala zakriya mihraba wa jadda indaha risqa mu nu ko mun ke noon mu ne ko yaa maryama ane lekki xeesi jamono bu rentré rek fekk fa lekk
bena ko fo jeli li mu ne ko min indillah inna la yattaqu man yasab khairish ki sama borom akoy jox momako jox ndax bour la bo xamne dina leyal ku ko neex dako mu ko neex ci fagu baña fagu wax nañu ni sax ñam bu mu fa dan fekk jaaxal nako naam waye li ko ci gëna jaaxal da fay fekk ñam wu warula am ci bobu jamono day doon foron so wo kon mu fekk fa masalan dugub ju toy xet mba mu doon nawet buñ toy xet mu fekk fa doomi mango yu ñor xom jamono bi mu fi fekk lejum bobu muy lek du fekk muy jamono bu mu wara ñoré no xamul ko ko fi indi mais bobu jamono du bobu mu daldi ka wax nak ne ka ki ma koy jox telewul dara lolu sax tax sakriya profito ba ñaan ba jo insé yahya ndax yahya maryama seen ñaari ndey bok ndey ak bay ci lu dal profito ne ha man kat na go won na ne duma am dom waye comme yalla mën na fekk ndaw si fi li ci heure bu ñu yaakaara ne mënatul am kon mën na may ak nokay dom unalika da zakriya alquran ci fofa nak la sakriya profito momi dal dina yalla may ma luma yettaliko mu dal ko may yahya xale bobu nak bu mu fa nekk mom maryam bu mesure am 10 ans la dal di commencer yep ne li feñu jigen dina ko feñu muy tele julli mu daw te mbolim liggey bi kat yi mo ci jigen kena ci don xaritam nak ku ñu fa na jaar da na wax ak mom parce que mbolim groupe bi ñom ñaar ci nakko na jamu yalla mu dandale nak ut ben wanakam bu yegge lu ko wara mana ampc liggey mu laqku ji fa diko def dikal nak nak deux fois ñak na mëna julli deux fois do wara ëmb ci 3e ñak mëna julliam ci lako ëmb bi feñu alquran nak ni izin tabafat ba nga xamé na antan na beru mo maryam min ahliha makanan sarqiya mu ut ci place ba nga xamné mo fété sarqo fenku genta ba ben wana gu bopam def ko muy mbara xayman nenañu nak fenku genta ba yalla ngi djublu sen keur ñu ne dédé jakk jël ci djublu baytul maqdis fofa nak fatarazat min dunihim ijaba fala ut nak ben wana gam wo xamne falay meuna lako bu ko dara garé bu diko def nak bam bis dara gar ko mu dem fa sun borom dal na jibril nak kon nak ma ko fa fekkal ndax jigen la jo xamne dal sama ñentelu nar nar bindinu nit sama ñenteli nar nar bindinu nit moko yeyo ndax nit ñenti façon la ko nar bind dama nar bind nit ku amul ndey ak bay muy ben man nar bind nit ku am bay te du am ndey muy ñaar man nar bind ku am ndey ak bay dooru judd muy ñet man nar bind nak bi yoon kuy am ndey te du am bay comme ku amul ndey ak bay judd adama la parena awayit fexena ba mu am bay ndax adamaay bayam te amul ndey parena yeen ñi ci dess ñet am ngeen ndey ak bay parena kon kima don set mu wara don jigen ju sel ma motale ci sama ñentele façon mu bindu nit wowo parce que tol mako yeyo te dara du tol man rek wara tol kon nak ndaw soso ko yeyo lagal ma ca bala delu ci jakk def fofu mu tele julli fa arsalna ma yabal ilayha ca ndaw sosa kan la fa yabal ruhana sunu ndaw lu muy wax jibril borom tere nak ne ñuy tax yalla tuddi ko ruhatero moy fi di dund moy dundal ko suuf ci xam xam ndax moy soti yonenté xam xam ni soti ko nit ni té ci xam xam ci la jëm di dundé dundako sax ndax xam xamu tawhid moy tax nga dund ak bel dund go do lé mukk modi aljana xam xamu tawhid la koy duggal ba jibril démé daf koné saw melo antanuko wayé soppé ku kem xalé lu gor fatana zalallaha basharan sawiya jibril soppé ku mbindef mu amul ayit pour les moutit nel melu ni jinné pour upp nit di mel yesu lu def genn walu nit da fay tit dafa am ñaari tank ñaari lox taxaw ni nit ci mu rafet way na bam fala tam daf ko attendre bam sol ndax bop jigen rek malaka du ko gis waxuma ko def yaram mu len genn bam sol la fa dem naka la ko seen nak di genn xalat maryam tit comme ci ndenir ga la ne té bobu dëkk bi amna xalé lu goor yi dogalé jigen mu tit nako inni a'udhu birrahmani minka in kunta taghiya mangé muslu ci borom bi ñi wax yalla ak yër borom yërmë nañu ya joju ci yow su féké ni nak koku ma tudd bok nga ci ñi ga gëm ragal ko kon ndeyul bo lambo lo rek da ko arité ba duma dal in kunta taghiya amna sax ñi firi nan taxiyam xalé lu goor la won bu ne ci dëkk bu daan def yu démé nonu waye daal li gëna yër
moo di rek su fekkee ne ci ne daal ki ma la tudd bokk nga ci ñi ko ragal maa ngi fexe ci dara ji ci ormay kooku nga bañ maa lor ndeb moom nga laf e jibril daal di muñ ne ko xaala jibril la tontu ñoom ñaar rek nag cind neer ñëpp a ngi ci kër ga di jël geste mu ne ko innama ana rasuli rabbiki am na ñu jàng li yaxabba laki xulaama bu fekkee li yahaba la laki xulaama ak li ahaba laki xulaama yaa gi bu dee moom kon yàlla la ñuy wéer jëf gi ngir mu may la doom lay doon yàlla la ñuy wéer jëf gi ngir yaay ji ku faddu la su dee li ahaba laki nag jibril moo wéeroo mbir mi ci ndigalal yàlla waaye nag yahaba laki la sunu alquran di gën a bari nun jàng sunu jàng mbéedéet man du ma ki nga tiit man sa ndawal borom laa li tax ma ñëwit li ahaba ngir ma may lekki ñeen la xulaaman doom doom bu góor lay doon doom bi day nekk sëki yan ku làmboo njëriñ te du làmboog lor di làmboog topp te du làmboog moy di doom bu ñuy takalit garaatu karaanga bu yonent mariama ne ko caaxaar nga nar xaalat mariama tontu ne ka ane yekkuni lii xulaamun walam yemsas nii bëgërum wala ma àkku baaxiyaa damay amee doom man aw ma jëkkër jëkkër war a joteeg man bësarun aw ma jëkkër wala ma akul du ma doon it te du ma doon mukk baxiyaan di ku tëddëg du ku ko takkul ban du ma jaaloo te aw ma jëkkër namay amee doom yow kat caaxaan nga nar xaale jibril tontu ko ne ko kazaliki noonu nga ko waxe sax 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 am jëkkër ci lu am doom ci lu dul jëkkër te doo tëddëg jigi góor noonu sax sax ni la ko yàlla nare noonu la koy defee it ndax sa borom bi ma yebal nen huwa moom borom bi wala maylak doom ci lu dul dara xayyanun lu yombala alayya ci man yàlla lu yombala ci moom mu jox la doom doom joo xam ne du am baay te doo tëddëg kenn doom doo am jëkkër te doo tëddëg kenn yomba na ko dina ko defit wali naj alahu ak mu def loolu may la doom sam jëkkër mu def ko ayatan muy përëw buy wane amuk dooleem moom sunu borom li naasi ñeel nit ñi ànd ak seen xel ñu xam ne am nay dooley def doom ci ndeeg bàyyi am na dooley def ko ci bàyyi sang doom am na dooley def ko ci bàyyi sang ndey am na dooley def ko ci ndey sang bàyyi e noonu nag mënu la koo bañati kat nañ laa yëgal ne naa def loolu ngir feeña sama kàttan wa rahmatan ak itam muy sabab bu yërmane min naa gu tukkee ci ñun ku ko gëm sowe ëllëg bul bañ wakaana nekk ne bind gi nu nar a bind xale boobu amran di mbir moo xam ne màq di yan mu ñu dogal bu yàgg la ba noppi jibril daal di ko ñuuxu naka la ko waxal rek ñuuxu ko na cëfit loxoy mbubba moom mu bëgg a tëkkar ci ko rek mu ëf ko ruuga fa amalat humu daal di koy ëmb ca saasa ca saasa la ko ëmb doom gi mat ci saasa ñu mellal ko ci saasa utal koy tànk bi bakke nag ba utal ko ruu ca saasa mu matu ca saasa benn waxtu fantabadat bihi makaanan xasiya mu dal di génn nag jox gannaaw mbaar ma dellu fi wul ci kër gi monte nag gën a uti àll ba foofa nag fa ida ahal maqaadu tafa taratu taraw mittitu mbërëg ma xiir ke jëmale ko ci ëkk gu mu si seen pour mu jéem caa wéeru ji mbaa mu sukkandiku ci mu jëme ko ila gis i naqalati jëm ci ëkkëk tàndarma gu woon kon ca jamono giddo naka la ñëw rek laal ëkk ga ëkk gën a jarab jarab dal di meñ dal di jébbi mu sukkandiku ci ndeysaan xale bi dal di ñëw xaal mu dal di ne yaa reyte nii mittu qabla hala wa kuntu nasiyan mansiya moo wax loolu ak a neexoon xew-xew bii di doom joo xam ne judd na te aw ma kenn koo xam ne kii mën na ma dimmale ci lay ëllëg ak a neexoon xew-xew bii fekkama bi muy am man ne ca niiw ya waxuma sax may niiw ma bokk ci niiw ya ñu fàtte ba waxtaanatuñ de nee na ñu nag mibét googu mu mibét dee du caagee nag pour jéppi sunu borom mbaa bañ dogalam mbaa kontaanul ci doomam ku ñu may doom te amulu jëkkër kañ kontaan nga ci li tax nag mu doon ko mibét moo di yëg ne amul seede su ko mën a seedee ni mu ko amee te ku am doom te amul a seede nit ñi wax ci yow te ku ci wax am bàkkaar bàkkaar googu nit ñi am war leen a jural ëllëg duma la am ci ñoom yërmande ba ngeejo woon dee kenn bañ a bàkkaar ci moom
lolo tax e fofa nak fana daha am nañu wax ne man tahtiha am nañu jangit min tahtiha way li rabbi day guddi fana daha daldi ka o mom maryam ni radi ko o gam ku dikki nek ci descente mu melni ku nekkon ci montant ndem jibril lañu jini auto gi am nañu ne auto gi essay ci bopam la kon essay jëk na wax bimu la tax ci kanam am nañu ne diri jibril ko su fekke jibril nak maryam dafa nekkon ci montant jibril ne ci soufam su fekke essay la daf ko teural tim ko way dal min tahtiha kiko o dal souf la ko fete dal di ko ne xam nga lo am an la ta'azani bul am naqar bul amit jaxle bay mebet lolou nga mebet matuko qad ja'ala rabbuki ta'taki zuriya wa wuzi ilayki bi jis'in 'alati tadaqat 'alayki rutaban jania tadaqat amna ñuko jange benen jange ndax non nañu ñaari sin la won ta sa sa khat la won genn sin gi dañ ko soppi sin li da xamal ko ci ñaari ta la won ta ta sa khat la won genn ta gi ñu soppi ko li di xam sin li di xamal ko ci genn sin gi muy ta sa khat aliki utaban jania wultit am nga lay mak nga andal preuve bi moy descenteur bi dexla won dal am ndox lu nangami ata ngi ndox mi wawna dinañ ko balal legi ndox mi touru ngir sa dom ji ak tandarma gi dafa wawon dinañ ko jebal legi def ci dom mu tourul la rasen ci tandarma ji ñu kuk ci ñor nga lek ci su yoy ñaar amé so yo bo lek ci tandarma ji toy joju ba soxol set nga naan ba man di sam xel dal kenn dula tuumaal mag nga àndal parce que yàlla xam na ne xale bi dina ko tontuli te moom xamagul loolu muy dalal xel mi nag ne ko ne sa xel dal bul am du la naqari xiifa la fi waroon a jaaxal ak ndox dinaa ritaay fii ndox dinaa jox fii itam lekk dinaa mayit sa doom ji lay wu la setal ëllëg kon wax ri ay na xel mi na dal xol bi na sedd arab dinañuy wax rongoñ yu sedd ndax nit bu xol ba seddee rongoñ ya day sedd bu xol bi tàngee rongoñ yi day tàng kon nag na sam xel dal foofu mu dal di sab loxom rek tekk ci ëkk gi ëkk gi dal na jalab jet bi na jalab tuntur na jalab ñor xom mu ne tekk nag di ko xool tàndam gi ne tekk di ko xool suñu borom na ko bul xool wuzi ilayki dëgëmal foofu nag téere yi wane nañu ne yàlla dafa santaane fàggu ndax li dekkal tandarma gi jox ko doom ñoral ko mën na ko rotol waaye day wane nag ne nit foog mu yëngu mu ne ko nag gësamal nag ba gësamee mu rot xam nga ne dekkal tandarma gën a jafeñ ñoral ko gën a jafeñ waaye nag yooyu yëngul nag sa wàll nag gësamal da la ko ñoral la ko dekkal ñoral ko mënoon na ko rotol waaye nag daf ko ne ah yaa ci des nag kat wa wuzi gësamal ilay ki mu jëm ci yow gësamal jiay na alati ci benn banqaas ci garab gi su ko defee tasa xat dana rotal aliki ci sa wet rutuba meññanta moo xam ne jëni yaan mu ñul kukkala cëg ñoor su rotee nag fa kulli na nga lekk wasri bi ta nga naan wa xari ay na téréyi ne nañu amul dara lu gën ci jigéen ju wasim tàndarma su amoon dara lu ci gën kon moom la yàlla walloo maryam xanaa kañ ñàkk koo mën a amee tax ñuy seeti kafeek yooyu waaye jigéen ju mbërëg dal di am tàndarma ju tooy jooju dina gaaw a dog berat ja dina wulli njuru kaayam dana gaaw wéral dana gaaw kéeli ki dira jam léegi nag fa imma tariyanna ndéem fekk na la fi mbaa nga dox ba fekk minal basari ci doom aadama yi nga gis ca axada kenn ku la laaj sa mbiri doom ji ndéem gis nga kenn koo xam ne moo la fekk si wala yaa ko fekk mu laaj la sa mbiri doom ji ne ko man dama bokk ci ñi naral yàlla ñàkk wax ndax bu jëkk nit ñu yiw ñi dañ daan ooral wax ni ñuy oore lekk ngir mën a farlu ci sikkar yàlla ak it bañ a werantee dof ak bañ a wax boo xam ne day jur du jur njariñ moom daan nañu ooral wax ni ñuy oorale lekk kon nag ku la laaj ne ko nazartu li rahmani sawma dama bokk ci ñi naral ooral yàlla ci wax falan ukallima duma waxanteeg insiyan ko jug nit duma waxanteeg benn baat moom al yowma tey
borom téer yi newul bu la tax mu ne duma wax ak nit te wax ak nit ñu ne wax bi dafa jiitu bi mu laatan gant wax maanaam duma waxatee kenn ginnaaw bu ma tontoo lii bu la nit laajee tontu ko loolu ne ko sa ginnaaw sama tont ak yow li dootuma wax ak yow daal di fa atat bii xawmaha taamiluhu toog na fa nag ñii ne nañu ñeen fukki fan ndax ba mu ko muccee ci kaw xeer la ko teg xeer wa diig ak moom nooy nepp mu réer ci biig xaritam boobu ñu daan wax yusufa ka jëkk a yëg moom la ci jëkk waxtaanal e yàllaate mu door ko faa jële yu indi ko baytul maqaddis yi baam ak moom ñeen fukki fan yóbbu ko fu ñu wax baawul arbaan ba fa bés boobu nag la ñi ëpp ci ñu koy feetal juum di ko feetal waaye diggante bi mu ko ëmbee bi ko nit ñi nat gis ba yëg ne am na doom mat na 40 jours kon bésub juddu ba rëcc na feet ja bés boobu nga xam nag ci la ko yóbboo ci géej googu ci la ñi topp diinaam ji di wiccax seen ndox moomu di ko tànk di ko barkeeloo waaye am na ñu ne diggante booba mu ko mucce keroog ñeen fukki fan la ndax toog na fa ba gisatul loolu jigéen di àndal bu juree mu door a mun a ñuu ko si place bi te looloo jaadu naka la ko indi nag ñu wër ko mu ndaw si noonu meŋ réer nu fan yi yépp te mosaana dem ci ñàkk mën a tee toog si jàkk ji ba set dellu si day ñëw moom rek tey mu indi waale doom ah hé hé daal di koy song nag bi na ko yaa Mariam xaaloo gaayi na ko yaa Mariam laqad jiiti chey an faria indi nga mbir mu rëy doom jaamul bàyyi ey yaa uxta aaruna yow mbokkam waaju tell ja ci jikko waaju sell ji ñuy wax aaruna yow mbokkam mi ci jikko bokkuñu dara waaye dañu niroo woon ay melo aaruna moomu ku baax la woon koo xam ne kenn mosula gis ku ni mën a jaamu ci gir ban israila ñu nirale ko moom nag ngir mën ak jaamu kon donc ko naan yow mbokkam aaro mi ci melow jikko bari jomba jomba ak farlu ci wàllu yàlla def nga lu kenn mosula def aaruna moomu keroog ba mu dee ñeen fukki junne topp nañu tàddaga kenn ku ci ne aaruna lañ la tudde sankonte ñi ca des ñi tudd aaruna rek ñeen fukki junne lañu bañ koy robi keroog aaruna bi le sankonte nag ñi ci des te tudd ñeneen tudd neneen ñu ne ko nag yow mbokkam aaruna mi indi nga lu kenn mosula am ndax am de sa bàyyi de dund na fi ba dee kenn mosu koo tuumaan yaa uxta aaruna ma kaane mosula ne këmmuk abuuki sa bàyyi imraa saw in dexale lu góor boo xam ne dina dox tànki caaxaa ba maa kaane ti nekkul wanit ummi ki sa ndey diirab li muy dund ba xiyan di jigéen ji defi fi caaxaar na nga mën amee doom foofu nag mu jaaxle sa azaret mu junje mbooloo ma ilé yi jëme ci essayer ne wax leen ak moom wax leen ko laaj leen ko bu leen ma yedd xaaloo ñu tontu ko ni ko xaw mel ni ku mel kay ba nu kàllamu naka la ñuy waxanteeg man jëm ma joo xam ne kaana nekk na zëriyan fil maadi koo xam ne kii fil maadi zëriyan mu ngi tëdd fi mu ngi ko jure foruguñ ko wala mu dis ngone su tëdd nañuy waxanteeg moom fekk jogo jamon nag mu ngi fa ween bi sexal ko insé naka la ñuy wax loolu rek insé yàbbi ween wa fop loxob càmmuñ bi sukkandiko ko ba mu dëgër jox ko bu leen baaraami ndeyjoor bi ne leen yi ni abdullahi atini alkitaaba wa jaaleni nariyan wa jaaleni mubarakan ayna ma kuntu wa aghani bi salaati wa zakati ma dumtu ayya wa barran bi walidati wa lam yajalni jabbaran azi saqiya wasalaamu alayya yowma ulidtu wa yowma umutu wa yowma ubxasu ayya foofu la insé yi yàlla nag rom faxi boppam ne leen saalik la insé borom wax boobook borom mela woo wokko ku ñu jula noonu mooy insé du sama doom waaw mu ne leen nii man insé wax wax boobu nag pour dindil yaayam tuuma la kero ba mu waxee loolu la gëj a waxit baam ñeen fukkeet ñu yónni ko am na ñu ne ñu teet lañ ko yónni waaye li gën a wóor ci ñeen fukkeetam lañ ko yónni doxal na nubuwate gi 80 ans 80 plus 40 120 la ci lañ ko yóbboo mu dem ko asamaan waaw dégg nga aywa foofa nag la leen wax ne ni man mii ngeen di jéema laaj sama ndey samay mbir pour yëg ne bu dundee dinañ ko jéem a tuumaal ne doomu yàlla mbaa dara moo tax dàq tuuma jooju tax mu jëkk a wax na leen ne man abdullahi jaamu yàlla la boobu melo selle na lool man jaamu yàlla la aatiniya jox na ma kitaaba dina ma jox si bu ma màggee kitaaba linjiil wa jaale nii dina ma def si it nariyan wa jaale nii dina ma def mu baarakan may doom ju bari jëriñ dinaa dekkal ku dee dinaa wéral ku feebar di ma ñaanee mu nangu dayna maa kuntu nag njëriñal doomu aadama laaj ci fu ma mën a toll fa aw saa nii mu dénkal noon na ma tiire sama attention bi chalaati wa sakaati ca nam ma ko sante maa dumtu xayan sant na ma it wa barran wa jaal ni baran bi waalidati ma topp sama ndigalal jër
ndé wayjur wala mi yéccal ni dogal wu ma nek jabaram di aji reej jo xamné shaqiyan moya kon boromam lay doon waaw defuma ko xamné dina def lu jur taxéadi duma defet lu nakari sama borom defuma nit kuré ndax dana tuddi ci suuf dana lekam ñax wassalamu li ngeen wax waxumako muccu gu jugge ci yalla ale ya yalla nek ci man ci ñi tey bes yi bes bi may judd bes bi may dé bes biñ may dékkal ndax ñetti bes la yo xamné ci nit ki mu xew ci mom dina tek beutam lu mu musula tek beut bes bo jiddo gis lu musula gis bes bo dugge bamé gis lu musula jik bo jogé jakkalo yalla gis lu musula gis ñetti bes yu tiss yoyu man ma ngay ñaan yalla musal ma ci shaytané buma jiddo musal ma ci bir malaak souf malaaka yi laaj musal ma ci titam yalla bes penc kon lool la wax man waxuma lool dal dina pat yalla dal dina len salika borom melawo salika koku ñu ëmbé nonu salika ki tontu won wax bobu isé ko koy isé way nibnu maryam du deug khawlul haqq bu la nexé nga wax khawlul haqq bu la nexé nga wax khawlul haqq muy khabari mubtada ju asaf manam khawlu ibnu maryam waxe do maryam joju khawlul haqq wax deug la lazi moy maryam ma nga xamné yamtaru isé ma nga xamné ak maryam ma nga xamné yamtaru na fi yeneng ci dur wax bu amut di ci askane ludul deug ma kana yallu rafatun jaduul dilay ñeel borom taxé mu tolni yalla ak dolam an yi taxé sa muy wër min wala din ci dom dom da ngay tosom gi ngor takki jabar sey yoyu choono ku ñaka taxé koy def waye ko xamne isa qadam ran feena ma yakolo kun rek mu dal yakonu koku du dugg ci yoyu fitna mom lu mu bëgg mu ne da kanan kun mu nek su ko ne kun nekkal di mbinde fa yakonu muy mbinde mu ko ne kun nekkal di doj mu nekk doj su ko ne kun nekkal di suuf mu nekk suuf xam ngeen li xew mu insé na len baxat na len insé rofat na wan la hanaka borom bi rabbi moy sama borom ba rabbukum moy sen borom monu mom len li xew moy fakh buduhu nako jamu ngeen jamu ko nu bokka jamu ko hawa li ma len netali ci alquran wax len sirat moy yon wa mustaqim wana ciow bo bay dugal borom aljam dugu ak wute ko mën na jur ak safan kon nak aladi maga fi le borom bi yamale ci sar wi xibaaru waju bax joju nga don laaj amna sax yenen yimu ci wax ci yenen sar di xamle ni dina ñew te bu ñewé yit ko duural bokul ak limuy wax ci man mako yabal ku la yoni jitu la famu la yoni eppal ak nopp deg la nga wax so yoké mu xam ko bo yokul mu xam ko te yalla ku mu yoni mo la jëk famu la yoni te yek na yit la nga wax su de na mu la waxe won la nala su dul nonu non amna fu wax nan yasqala ibn maryam ya bani isra'il inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadi min at-tawrat wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismihi ahmad falamma ja'a bil bayyinati khalas asir mubin yalla nu yalla dimbalé len yalla nu yalla taxawu len mbir mi yit yalla nu ko waxtani ni ngeen deet lu ci xofu nak ci njumte mu ngeer sakku yalla mu du djum mu djubantil nuko defal nuko tiyaba lu ci dajé ko njub te ci baxayam yalla nu fulé le yol ba ci barké sirhan malik radiyallahu ta'ala anhu.